mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi ci Def Gis TV ak Cheikh Bara Ndiaye lépp rek ngir waxtaanee actualité bi nag li ci ëpp doole bokk na ci rek élection yu jëm ak marche yi gars yi programme ak ñoomin seen alxamis ji passé nag Cheikh Bara ginnaaw ba la nuyuwaatee waaw di la nuyuwaat bu baax a baax mais xam naa ne gars yi moom ba ñi ngi xaar nuyoo bi ak abonnement yi yëpp gars yi ñi ngi ci mais li ñuy gën a xaar mooy korog da nga yëkkati kàddu yu yéeme ca tàkku sow ca Walfadjri ci pajum cosaan jëmee ko ci magistrat yi ñu bari jàpp ni kàddu yi dëgër na diis na gars yi bari jàpp ni sëñ bi dafa waxee xol jëme ci magistrat yi ci ni rek daal dina dox ay dog ba képp ku ciy dëngal wala képp koo xam ne yaa ngi ciy àtte loo xam ne day jaar ca ñàll wa jalgal si la ci wàllu ku yoon daal sunu borom faagaagal la kàddu yooyu Cheikh Bara ba nga ko yëgtee tey jii gars yi ñi ngi xaar dog yi fan nga toll ak dog yi wala yaa ngi ci wala am na ñuy laaj. waaw Omar bu ñu nuyoowaatee kon ñaareelu yoon rek di gën a soññiwaat suñu mbokk yi ñuy seetaan ku ci doog a seetaan nga abonné ku ci nekkoon di seetaan te abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné keroog nag dafa am benn waxtaan bu ma doon waxtaan jëm ci côté magistrature bu Sénégal mu nekk waxtaan woo xam ne tamit ni ma ko waxe woon noonu laa koy continuer di waxe mooy bi ma koy wax keroog yëg-yëg laa ko waxe ak gisoon ne dafa war a am waaye gis naa ne bu demee ci émission boobu commentaire ya fa nekk ëpp na 1000 daanaka koo ca seen rek ma ngay soññee naan loolu moom kañ lay am li ci des mooy nit ñi yëg naa ne ñoom yëg nañ ne loolu dañ ko war a def parce que magistrature yi bu Sénégal dafa am problème bi mu am mooy wax naa ko keroog kenn du fal ab magistrat ci ñun benn sénégalais tey 17 millions sénégalais yiy dund kenn ku ci am dogal ci magistrature pour mu falu amul niki noonu am dogal pour folli ab magistrat amul niki noonu magistrat li muy def nga di ko gis nii xam ne lii jaaduwul mënoo ci dara parce que moom amul compte bu mu lay rendre amul bis bu ñuy def conférence de presse amul fu ñuy bind ay courrier di leen ko fa dugalal pour ñu xam ne sénégalais yi kontaanuñ maanaam daal bu sénégalais yi kontaanul amul foo ko mën a wane sénégalais yi ñuy dajeel sax nga xam ne dañ leen di atte dañuy taxaw ñuy wax ci mbir ay fee yi atte yi mais duñ ñëw ci jëmmu magistrat bi loolu amul fu ab sénégalais mën a jaar ba wax ko magistrat te magistrat yi tamit nekk nit ñoo xam ne fexe nañ ba gañe seen maanaam xam nga buur ba dane woon sët bi dane woon waajal nañ ko rey mu ne lu tax mu ne moom dëkk bi dañ maa ragal te moom bi mu ñëwee ba léegi gis naa ne mi ngi def nii pour ñu ñeme ma te ngànnaay lu mag li gën a mag ci àdduna mooy ñu ragal la maanaam ngànnaay dëgg mooy ñu ragal la maanaam ngànnaay bu fekkente ne ragaluñ la nga fetal yoral fetal nga yor ngànnaay loo mën a yor du ngànnaay parce que ñeme gi ñu la ñeme moo koy yàq buñ la ragalee bul yor dara waaye ngànnaay lu mag li mooy ragal gi ñu la ragal magistrat yi nag dañoo fexe ba dox ci maayanu sénégalais yi ñu ragal leen ba noppi jox leen ci société bi loo xamante ne maanaam man damay wax ne mérito wuñ ko parce que dëkk bi dafa am ay yeneen corps yu fi nekk tey jii Sénégal bu ñu ne woon léegi dañuy jële fii magistrat yëpp dootu fi amati ak ñu jële fi médecin yëpp nañ ko wate jàpp naa ne 100% danañ wate ne maanaam médecin yi ñoo fiy des magistrat yi nañ dem kon donc ab médecin moo gën ab magistrat cim réew bu ñu ne woon dañuy jële enseignant yi nekk Sénégal lépp enseignant dootu amati ak magistrat dootu amati ñu ne nañ ko wate jàpp naa ne ñoom magistrat yooyu sax duñ wate ne na magistrat des enseignant yi la ñuy wate ñu des ci réew mi magistrat yi dem kon donc ab magistrat moo gën ab enseignant cim réew barki démb gis nañ chauffeur sii transporteurs yi grève bi ñu grèvee Sénégal ñaari fan yooyu dafa taxaw dara mënta dox kenn mënta dem kenn mënta dikk dara doxut kon donc transporteurs yi ñoo gën wala ñoo ëpp njariñ magistrat yi ci réew mi suñ taxawoon tey ñu ne magistrat yeeg nañ grève yaakaar naa buñ grève téeméeri fan kenn du ko yëg wala ñu koy yëg du bëri kon donc li ma bëgg tegtalewul nag ne amuñu fi njariñ waxuma jubluwuma wax loolu. njariñ parce que buñ toogoon benn fan ne duñ àtte tamit. effectivement ñi xaar seen àtte ñoom am nañ fi njariñ waaye duñ ñoom ñoo yor ñoom rek ñoo fi am njariñ ba ku leen tudd nit ñi xulli seen i bët. comprendre nga leen bëgg wax bu baax. magistrat ëpp ñu njariñ médecin yi
ëpp ñu njariñ sapeur pompier yi ëpp ñu njariñ gendarmerie yi ëpp ñu njariñ boulangerie yi di lakk mburu bu ñu gerewee waaw ëpp ñu leen njariñ ëpp ñu njariñ commerçant yii di dem Chine ak nangam di transporter ay bagages maanaam Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. mais Sébat bu justice amul anarchie mooy am. waaw d'accord justice bi du magistrat yi kese ñooy justice. justice ma nga tàmbalee ca man mii. juddu fi am carte d'identité nekk fi dem ca assemblée ba jóge ca assemblée ba jaar ci justice bi il faut commerçant bi nekk fi di commerce kee di bay kee di tailleur kee di maçon. ñoo tax mu nekk ñu bokk nekk fi di xuloo di xeex di fa sa jabar di takk jabar mi justice bi doo ko judd. li nga wax dëgg la sax moo tax ñu naan la justice est rendue au nom du peuple. ñun ñoo tax mu ne fi. loolu moom bul na justice bu fi amut. du question que justice kese ci réew mënut a dem. il faut nit ñi ne fi juddu fi comme ni ma la ko waxee ci man lay tàmbalee ma juddu fi am carte d'identité nekk fi nekk sénégalais la dëkk fi di fi def dara ñu tooñ ma ñu doog a justice doog a mën a ñëw kon donc am réew magistrat yi du ñu yàlla du ñu yonantu du ñuy xutbu du ñuy samaan nit ñi gënuñu leen nag parce que ay gënante yooyu sax du waxu dara waaye gënuñu nit ñi ba kenn du leen tudd sénégalais damaa gis koo wax mu ne hey ñooñu kenn du leen tudd. parce que dafa am loi yi leen di aar. waaw ñu nit dañoo am loi yu ñuy aar di gënante amu fi ñun tamit dafa am loi yu ñuy aar bu dëgg dee dëgg ci kanam loi ab magistrat ëpp ma fa doole bu fekkee nag lu ñuy yor di ko manipuler la kon tey nit ñi dee parce que ñoom ñooy sañana nañ ko tëj ñooy sañana nañ ko tijji loolu li ma bëgg a wax rek mooy donc man dama leen a considérer comme ni ma considérer boulangerie yi comme ni ma considérer politicien comme ni ma considérer commerçant comme ni ma considérer ab nappkat comme ni ma considérer ñëpp benn secteur la bu nekk Sénégal di dox ñoom nag yàlla dafa dogal li ëpp ci ñoom mën naa nekk nit ñu baax lañ parce que loolu laa xam ci ñoom ci sama émission yële jàll boo ko seetloo wax naa ne magistrature bi ñi ci sérieux wul bëriwul waaye ñi ci ñàkk a sérieux benn soble bu boobu teer bu nëb boobu dafa yàq saaku bi yëpp parce que Sénégal gii doo fi dikk mukk ab problème am fi problème booba ñu dàq ko fekk ñu gis bu jeng ko indi tàmbalee ko ca Senghor ak Mamadou Dia tàmbalee ko ca Senghor ak Lamine Gueye ñëwal ci tëj yi ñu daan tëj Abdoulaye Wade ñëwal ci loi yi fi Abdou Diouf daan anti ñëwal ci ba ci ab Macky Sall gis nga Macky damay wax ne jamonoy Abdou Diouf magistrature bi dafa am ñu maanaam ab magistrat da daan jeng da daan fooyee yoon waaye jamonoy Macky Sall nag moom magistrat yi dañuy politiquer yoon ñoom jënd carte APR moo leen dese wala sax jënd nañ ko ba dem meeting bay organiser meeting voilà loolu moo am te mooy dëgg te mën naa ci indi ay preuve yu dul jeex mën naa ci indi benn mooy fii may waxee yow nii suñu ministre de l'intérieur magistrat la boo xamante ne statut de magistrature mooy loi bi tënk magistrat définir leen ñoom ñooy ñan daf leen a aaye même buñ la dàqee am na temps booy toog doo ko mën a def politique bu fekkee nag yaa ngi ci biir magistrature bi kenn dàqu la retraité woo amoo droit bokk ci benn activité politique amoo droit jënd benn carte politique même bu fekkee nekk sa activité nekkatul magistrature. maanaam da nga koy gelé quoi. waaw maanaam même bu fekkoonte ne da nga ne tey génn nga ci magistrature bi da nga dem di xelal njiitu réew mi tey. nga xam ne léegi yow nekkatoo magistrat bu nekk ci biir magistrature bi di àttee ka tëj mais yaa ngi ci wetu njiitu réew mi di ko xelal wala tey nga nekk ci ambassade wala yu mel noonu parce que dañ leen a aaye lépp luy mandat élu lu mel ne député lu mel ne maire dañ leen a aaye ñu nekk lépp lu ñuy wate nii élu magistrat du ko doon. am na ñu ci am ay mouvement politique sax bari na. magistrat dañ ko aaye loolu. noonu ñu ko aayee élu même bu fekkente ne dañ laa yóbbu nga nekk ambassade wala ngay xelal njiitu réew mi wala ñu yóbbu la ci benn fonction. dañ la aaye ngay bokk ci benn activité politique wala ngay bokk ci benn parti politique. Antoine Félix Ndione waxuma la bokk ci parti politique mais tey ma nga Touba Gueye diggante démb fan yii yëpp lan la fay def mooy topp parti Pastef bi. ku mu xam ne am nga ci influence mu dem jox la oto jox la xaalis ay maam daam loo Moussa Mbaye boo yooyu yëpp ñu ngi may dégg duñ ko weddi te loolu damay wax benn affaire mooy li muy jur sax moom dafay yàqal Macky Sall parce que wóorul politique te bi ma loolu galaskaltoom sax laa koy wax nga may moom ma waxaale loolu muy galaskaltoom xaw ma yëg na ko xaw ma yëgu ko mais Antoine ma ngay tas parti Touba bi ma ngi koy tas
parce que ni muy tase parti politique ba mooy. moo ngi tas APR. mi ngi tas APR Touba. parce que nam koy tasee mooy APR Touba dafa nekk APR boo xamante ne ay booy. ñoo ca ëpp. booy yooyu dañu sonn ci parti bi parce que APR xam nga ne Touba la gën a. amee problème ñàkke minorité dafa minoritaire Touba. donc parti boo ko bëggee jaay ci gox boo xam ne dafa minoritaire dafa metti dañ lay saaga dañ lay stigmatiser xaw ma dañ koy waxeeti dañ lay xas dañ lay jàppe ko ñàkk jom dañ lay jàppe ko ñàkk fayda rawatina ñu mën a nommer ab gouvernement ba mu yegg gox bi nga dëkk da amu fa yooyu yëpp am fa ñuy nekk waaw dañ lay jàppe sax kuñ corrompre ak ku amul ku jëmut fenn wala kuy xeex maanaam loolu lañ lay jàppe tey léegi boo yooyu dañoo sonn nekk ci parti bi di xeex tey ku mel ne loo saam depuis loo bi dëkk saam tam njool depuis Macky Sall di nekk opposant la nekk ci parti bi di défendre ba Macky Sall falu mësuma gis luñ ko fal mësuma gis benn honneur buñ ko jox ak noonu yeneen booy yu dul jeex yoo xam ne ñu ngi Touba sonn bay bëgg a dee léegi bu ñu mënee jàkkaarloog booy yi nga xamante ne yéen ñoom ngay saagaanteel di xeex ak ñoom di dóoranteeg ñoom ñu ñëw booy yooyu tey nga gis ñu yor 10 millions yor oto ñu yor 3 millions yor oto kan moo la ko jox nga ne sa leader parti booy yooyu moo tax léegi demal Touba loolu journaliste yu bëri yëgaguñ ko activité yi yëpp yi nga xam ne parti ba moo ko doon def dakkal nañ ko muy jigéen ñi mouvement jigéen ña jeunesse ba mouvement politique yi nekkoon yëpp te di nga gis ay casse yu am yu jógee Touba parce que Antoine mooy dem foofu di guerre booy passé fi te moom bu demee au lieu sax ay ay booy yoo xamante ne ay booy groupe WhatsApp lañ nekk maanaam di animer groupe bi rek mu ñëw jàpp ne léegi bu ma jëndee kii dinaa yàqal Pastef mu ñëw jox la xaalis ay 10 millions ay 3 ay oto. kon kay léegi ñëpp groupe. kay donc kon Antoine passé na léegi loolu nag galaskaltoom laa ci entreprès parce que mënul ñu jox ko appareil ne ko politigal ma nga gagné parce que APR mas naa gagné Touba xam nga loolu départemental ca 2012. législatif yooyu APR moo gagné woon. waaw léegi ñu bari dañ leen di jaawale. sëñ Bara Dolly moo àndoon ak Ablaye Abdou Diouf moom daanaka ci njëkk a politique Sénégal ci la bokk. ci Touba. politique Touba sax boo ko masaan wax da nga naan sëñ Abdou Mba sëñ Bara Dolly. ñun ñu ngi fàttaliku bi ñuy xale 2002 maanaam benn événement politique bu masaan am bu ñuy war a civilé ñëpp dañuy daw jëm wutali kër sëñ Bara Dolly. mi ngi nekk ci yoonu Mbàkke bi nga xam ne boo demoon dafay taf foto Ablaye Wade. ca buntu kër gi foofu dafa meloon ne maanaam moo nekkoon siège politique sëñ Bara Dolly ay Baye Ibra Lo ay Moustapha Diop ñooñu ñoo njëkk politique Touba. xam nga Touba politique woon dafa jafe woon. léegi nag sëñ Bara Dolly moomu dafa retraité léegi ci politique maanaam mag la. parce que jamono Senghor la woon. mu ngi Touba yàlla na ko yàlla yokku wér. dafa am nag ñetti doom ñu koy wax sëñ Muudu Mbàkke mooy bi nekk APR. PDS la nekkoon mais dafa transhumé ñëw APR. am ku ñuy wax Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke mooy jiite woon groupe parlementaire u PDS. borom sikkim bi waaw borom sikkim bi. tam xaw a tuuti nii. léegi am ku ñuy wax. Abdou Mbacke. Abdou Mbacke nag moo ci gën a nekk gone. moom Pape Diop la daan àndal di politique. élection yi 2017 moom dafa dem ci liste bokk gis-gis magam Cheikh Mbacke dem ci liste. PDS ak bokk gis-gis coalisé ñoom ñaar ñëpp ñu falu nekk député moo tax Cheikh Mbacke ñoom nag koo ci tudd da ngay jël turu baayam parce que baayam seen baay jàmbaar la lañ koy identifié woo ñu ne Cheikh Mbacke Bara Dolly Abdou Mbacke Bara Dolly Muudu Mbacke Bara Dolly mais ñoom kenn tudd ci Bara ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga am sa tur mais seen turu papa la ñuy àndaale loolu noonu la demee ñu bari nag dañ koy jaawale nag dañuy gis sax man sax dañ may woowee sëñ Bara Dolly mais sëñ Bara Dolly moom tur bi moo rëy rek mais ñii ay doomam lañ léegi nag bokkut ak Cheikh Abdou Bali Cheikh Abdou Bali soxna Bali mu soxna May mu sëñ Touba moo ko jur. moom. doomu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la. dégg nga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko jur moom tamit dafay def politique surtout sëñ Touba la mais day def politique APR la bokk. moom dañ jiitaloon ci liste bi 2017 di jàll mu perte ko. ñu gañe ko fa moom. Galaskal Toom nag doomi alaaji baara fàllu la loolu day jar sax ñu koy leeral nit ñi seetaan doomi alaaji baaraam sëñ fàllu la ba Ablaye Wade bëggee tëj Macky Sall ca nangu passeport diplomate am ba Ablaye Wade Macky Sall yi daw dem Touba Galaskal Toom mii la doon fekk ji comprendre nga partisan wam la woon papaam nekk xalifa mu daw dem làqatu ci moom kooku dem làq ko ci papaam kooku nag ginnaaw bi meree na fi Macky Sall dem
bi mandat député am jeexee dem ci Idriss Seck mais après dafa ñëwaat. moom nag comme que papaam xalifa général la aussi Galas tamit dafa am lu mu wuteeg Cheikh Abdou Bali parce que moo ko gën a jeune moo ko ëpp ay relation ak jeunesse bi aussi. moo ko gën a politique. moo ko gën a politique. moo ko gën a politique. waaw te gars yi tamit nee nañ Galas dafa talli. dafay joxe xaalis ba pare en même temps tamit dafa am influence ci xalifa bii fi nekk actuel. parce que ku ne xam na ne Alaaji Baara dafa am fu mu tegoon sëñ Muntaxa ku tegoon fu kawe. léegi nag doomu sëñ Alaaji Baara tamit doom la ci sëñ Muntaxa xam nga. dafa am influence ci dëkk ba ci kilifa yi parce que Galas Kaltoum tamit boo demee ci journée boobu muy wooteelu Alaaji Baara ca Touba muy nu mu tuddati maanaam màggalu allié gi. bi defal Alaaji Baara soo demee da ngay xam ne vraiment Galas Kaltoum mi am na wàccuwaay Touba. même ñi nga xamante ne politique guñ wala ñii politique te bokk ci yeneen parti muy Pastef ñi yëpp dafa am ay relation yu dëgër ak ñoom. loolu moom dafa am. loolu bu amee nag léegi nag loolu dama ko doon leeral rek parce que dama dugg fu nga xam ne miin naa ko. muy li rafetlu wul léegi nag mooy dama ko bëgg a lancer appel. mooy moom ci boppam ñaar moo mën a nekk su fekkee Antoine day dugg Touba te tàgguwu ko loolu humiliation la mënuñu ko jiital ne ko yaay tête de liste bi tey waa APR yëpp war a bootu ci ginnaawam Antoine man faa dugg di wut lu mu fay def bay merloo ay nit ñuy bàyyi loolu bu fekkee yëgu ko. yëgal naa ko mais loolu humiliation la ci moom nag na wax Antoine mu arrêté su fekkente ne Antoine dafa ñëw moom ne ko léegi dama indi xaalis indi oto bëgg laa jàppale mu bàyyi fa booy APR yu sonn yooyu. nga xam ne dañoo sonn sareet rek la ñuy dugg xaaral ma tooñ leen sama gaa yooyu bu ma demee Touba dañuy ñëw di xooloo man rek ñooñu ñëw. au lieu mu leen demal joxal ma loo saam oto demal joxal ma diw oto defu ko mu leen di leen yebal ci ay booy Pastef yoo xam ne maanaam amuñu relation waa at maanaam démb ñoo doon xeex ak say booy nga jël leen jox leen oto te Touba dafa yaatu loo fa defal nit mu xam ko ñëpp xam ko ku yor ku xëy di dugg saret xëy yor oto danañ xam li xew. voilà léegi nag bu ko fekkee Galas Kaltoum moo joxe moo cautionné Antoine di def loolu tamit Galas Kaltoum loolu mu def normalu su fekkee dañoo am ay oto yi ñu joxe. nañ ko jox booy APR yi ñu war ko bu fekkente ne nag Antoine daal ñaara mën a nekk mooy mi ngi tooñ Galas Kaltoum moom parce que tas na APR te li ma la wax ni bientôt di nga ko gis parce que APR day gën a perte Touba parce que booy dañuy def vote sanction. waaw Cheikh Bara waaw lii moom xam naa ni li naan ku nu tëdd sam ndënd rek sa yaram yëngatu danoo dugg Touba moo tax nga yàgg fa. waaw ci analyse Touba aussi tamit jàng nañ ci lu bari. parce que des fois mbir yi xaw la sori quelque part mais tey tax nga mu jege ñu pour ñu mën a def lecture ci Touba. mais dañuy dellusiwaat ci Antoine Diome en tant que magistrat ministre de l'intérieur mais aussi engagé wu politiquement parce que lii c'est une information boo xam ne sax ñu ci jot bariwul. est-ce que loolu du rôle am aussi ci ki war a àtte. en tout cas du rôle am nit koo xam ne ministre intérieur nga. jàpp naa ne am na beneen taxawaay boo waroon a taxaw ci élection yi bu élection jegee même boo neutre da ngaa waroon a woote ak neutre dem taxaw nele wane ne man dama neutre même bu fekkoonte ne da nga bokk ci parti tamit defe naa ne même bu fekkoon da nga bëgg propagande tamit dafa am loo xam ne dafa ëpp mooy di dem di dugg ci ay kër di débousser ay nit kooku xam nga ne bu fekkente ne résultat élection yi ci sa loxo rek la des kenn wérantewut ne kuy dem di sàcc militant yi jàmbur kooku sàcc résultat yi jàmbur du ko jombul sàcc résultat jàmbur kon donc loolu dafay gën a wane ne maanaam dañu war a jële élection ci boppam ci loxol ministre intérieur comme ni ko Macky Sall doon kaase ba Abdoulaye Wade def ko noonu la ñu war a continuer kaas ko te loolu sax maa ngi ci interpellé dinañ ci taxaw ànd sàmm jikko yi jàpp naa ni loolu war naa bokk ci seen mission mooy dem waxtaan ak Macky Sall mu jëndi ministre intérieur bii mu jox Antoine parce que Antoine yi yemul ci di jaxase liste yi jàmbur yi yemul ci di jël ay décret yu baaxul yemul ci di def trafic mooy di wane ne defoon naa benn décret bu yàgg doon wax ci nu mu tuddati doon wax ci parrainage yi yemul ci fekk loo xamante ne loi xamu ko muy liste suppléant ak liste proportionnel yemul ci di jël ay policier di leen yóbbu ci buntu kër opposant ñi koy kidnappé mais mi ngi ci maanaam purement politique loo xam ne Moustapha Cissé Lo sax defu ko woon mooy dugg ci biir këri jàmbur yi di jël ay xaalis di ger ay gone loolu Antoine mi ngi koy def donc nag li may wax nii nag man ñaan bi may woote nag wooteelu ma ko Antoine wooteelu ma ko Massamba wooteelu ma ko Mademba
tudduma turu nit tudduma dëkkum nit tudduma ñaawaayum nit tudduma rafetaayu nit li ma wax lu leer la te maa ngi ci te insha allahu taala dinaa ko def ci façon boo xam ne bu ñu ko defee ba noppi billaahi Sénégal danañ yëg ne def nañ ko. dégg naa dog yi gaa yi nga woote. waaw ñëpp a ngi woote. waaye dafa nekkul loo xam ne dañ koy làmbaatu. wifqu la bu ñu defar ba mu wér xam hadat bi xam lépp dinañ joxe consigne bi ñu ci war a joxe te muy Touba muy Tiwaawoon. léegi bi may dugg ci kër gi ko sant si ku sës ci Alaaji Malick si laa doon waxal. dana ma sëñ bi loolu bu mu fanaan tey def ko ma ne ko non nañ ko def dàgg parce que li ma bëgg mooy suñ ko defee ba pare maanaam mu jur résultat. mais damay ragal maanaam résultat buñ teg bët laa ci bëgg. mooy ñi nga ñoom ñëpp xamante nañ ñi ci tappaleekat dugg ci kii xamante nañ. suñu paree maanaam ñi seen ndigg yi tàng jër ba mu wóor na leen ne lii leen dal sénégalais yi leen ko teg te ci kurus lañ ko jaare yàlla lañ woo ñaan ko mu dal li am ci seen kaw. parce que buñ ko defee ndax yàlla moom du delloo ñaanu kuñ tooñ dégg nga laa yuhibbullahu jahra bi soo i minal xawli ilaa man sullima yàlla def ne lu bon naa ci bañ a nekk sax di firi ak ay alxuraan ak yu ma xamul waaye maanaam baal ma yàlla daf ne du maanaam nangul na sax kuñ tooñ nga wax lu ñaaw ilaa man sullima lu dul kuñ tooñ maanaam mayuma kenn di wax lu ñaaw lu dul kuñ tooñ yàlla daf laa privilège sax dafa mel ne ci lii te yàlla gis nga ñun tooñ gii ñu magistrat yi di tooñ ba pare tamit maanaam Sénégal nekk dëkk boo xamante ne amuñu pexe lu dul yàlla nag la Alaaji Maalik ne woon fala budda min sakwa maanaam loolu la ñuy waxaat suñ borom tey magistrat yi loi yi dañ leen a tënk tëj leen ba mënuñu ci ñoom dara yàlla dong moo mën ci ñoom dara dañ leen booleeg suñ borom boole leen ak yàlla jaare ko ci sa tur yu sell yi jaare ko ci sa jëmm yu sell yi nga xam ne am nañ ay làmmiñ yu sell te réew mii nekkul ñoo xam ne buñ nee allahuma yàlla dana leen wuyu suñ ci jaaree yàlla na nga ñu wan ay résultats yu wér ci bépp magistrat boo xam ne da ngay lekk ger di lekk neexal di ànd ak politiciens yi di politique di ñu fitnaal te fitna yooyu ñu ñuy teg lépp boo ko xoolaatee da nga koy gis ci suñu ëtt bi nit ñi di dee parce que juge bee ko wax boo demee Kenya gii barki démb xaw ma Kenya laati kii élection fa am élection moo fa am ba pare juge bi taxaw na élection yi dara baaxu ci dañ koy defaat dañ koy tëggaat barki démb Gana gi gis nga loi yi Guinée Gana laay wax président bi loi yi mu doon dugal juge bi daf ko refusé boo demee Ohio juge bi lu mu waxoon Donald Trump da ngay dem ci àdduna bi ba ci Gambie gii Adama Barrow damay ree sax saa bu taxawee bi muy def collectif campagne am benn discours la indi mooy bu ma kenn sàcc ci élection yi. jour wote yi bi Adama Barrow wote ba pare def na bu ma kenn sàcc te mooy président bi Macky Sall mës naa taxaw ci ay élection di xalaat yu sàcc parce que moom xam na ne yoon amu fi kon donc loolu moom damay lancé waat appel Sénégal gépp di leen wax ne deltuwuma ci gannaaw xalaatuma koo bàyyi te dama koy def ni ma koy defee nag ñi ko loo xam ne man sama jëmi bopp maa koy def dama jël ay boroomi xam-xam ci wàllu kurus ak lasraat ñu fees dell ci ilmul nujum fees dell ci ilmul hadab fees dell ci ilmul huruf xam rawaxaan xam jinne te bu waa sàkkare bi ñu ngi ci biir boroom xamb yii ñu ngi ci biir pël yi fas ñu ngi ci biir ñiy xànce suul ganaar go ñuul ak ñépp a ngi ci biir ba ci ñuy ramlu ñu ngi ci biir billaahi maa ngi ci de képp ku ma xam te nga sélectionné ma maanaam te nga am loo man rek noté naa la boo leen ña ma xamoon daaw ak daaw géej te lii unanimité la maanaam Sénégal gépp a ci daje consensus lañ am daje ci te billaahi képp ku ci nooy bopp da nga gis lu la mel yom fa wax Cheikh Bara Ndiaye sànq ñi ngi woon Touba mais dañ ciy dellu siwaat ak kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk ci kaso bi depuis quelque temps ci ay kàddu yoo xam ne dana woon dafa sàllalu président de la république dégg nañ ka ku ci mel ne Serigne Assane Mbacké yëkkati ci kàddu ca Touba mu interpellé niti politique mais mu interpellé aussi tamit kilifay diine yi ca Touba parce que kenn waxul kaso bi mu tëdd sax ak anam yam ca tëddee flagrant délit wala dañ ko war a yóbbu instruction loolu jotoon nañ ci wax mais anam yam fa nekkee ci kilifa di député teg ci doon Mbacké doon kilifa diine
ñu yóbbu ko paquetage paraît-il que ci information yi am presque 118 personnes la bokkal ñi muy nekkal te ñooñu ñu ne ñi ngi seen biir ci kilifa gu toll ne moom loolu nag mu jot ñu bari di ci ardu parce que bi ko Sonko génnee kàddu bi na paquetage rek dafa interpeller ñu bari loolu nag daw yaram yi bari ba tax ñu bari nag ñu ne lii dañ ci war a wax naam bi nekk ci kaso bi sax mais dafa nekk ci anam goo xam ne kat de day méngoo ak darajaam. waaw loolu day man nekkoon naa ca Allemagne ca kër Jaylaani Fofana fu ñuy wax Neuwied ma déglu information bi mu naqari ma lool ba mu jaraloon ma def benn audio yónnee woon ko Adama yi mu dugaloon ko ci. waaw xawoon nañ ci werante man ak yow sax. waaw parce que Cheikh Abdou dama lay wax xaw ma ko. mosuma ko gis mosuma ko dégg téléphone amul sama numéro man aw ma numéro xaw ma ko. benn yoon laa ko mas a séen nii mooy jour bi ñuy wate ca 2017 mu nekkoon tête de liste coalition waa PDS yi. ba muy ñëw fekk booba problème am fa ci bureau de vote yi ñu waroon a voté ba xeex fa ba tas bureau yi booba ñëw na fa ma gis journaliste yi wër ko di ko interview boobu laa ko mas a séen ci àdduna waaye dafa am lu nga xam ne dafa jaaduwul neexul ñu ne mas nañoo tëj benn député ñu ne lu mu def ñu naan daa wax ay wax lu mu wax ñu ne nee na président bi ku dugg bureau am day sàcc suuf gi loolu ñu ne loolu luñ ci mën a dégg ñu ne daa bëgg a wax ne loolu lañ ko tëjee. di wëri wax ji. waaw daa bëgg a wax ne dégg nga wax bi. dafa bëgg a wax ne Macky Sall ay jigéen bu ñu ñëwee ci bureau am day sàcc suuf. loolu mu wax noonu ñoom nee nañ waxut day sàcc suuf gi waaye daa am lees ci mën a tiiree déggee ko ca. ñun nag dégguñu ci digganteem non non waaw dama lay wax rek ci digganteem ak président maanaam lees ca mën a déggee daal mooy rafetu waaye déggee wuñ ko ci dañ ko cee mën a déggee. waaw dégg nga wax ji de. déggee wuñ ci ne dara lu ñàkk teggin lu mu wax Macky Sall waaye dees ko cee mën a déggee. dégg nga wax bi yoon nag xamut loolu. yoon du njort yoon amul ay njort ak demale ko fekkale ko amu ci. ay voilà bu loolu jàllee. Macky Sall ñaari nawle la am ci réew mi muy député ku maire toroxal na maire toroxal député yi kon donc moom respecté wul boppam respecté wul liñ ko def. ak ñi ko def. parce que député rek la sénégalais yi di dajaloo ñëw ne ko kat wote nañ démb yow lañ fal. ab maire dong la ñuy dajaloo ne ko wote nañ démb yow lañ fal. ab président dong la ñuy dajaloo ne ko wote nañ démb yow lañ fal du keneen. DG yi nekk ci réew mi mosoo gis Macky Sall tëj benn DG. mosoo gis mu tëjub ministre. mosoo gis mu tëjub juge. te ñoom ñépp ab bigga leen fal. waaw bit xoos ne fal nañ la. waaye nit ñi faluñu leen. Macky Sall nag ñi nit ñi fal comme niñ ko fale respecté wu leen da leen di toroxal. loolu moo am mooy dëgg. ñun article 80 bii ñu yor ñi ngi ko donne France. France dañ ko donne ñi tuddoo ne ñun dëkku démocratie lañ yor. gis nañ président de la république bu France ab nit mu ñëw waxuma ay njortu de. maanaam Macron ñëw di nuyu nit pour jàmmoo ak moom waa ji téye loxo bi. tëgg ko mbéj. loolu mu amul ay njortu nañ ko caag. demee la nañ ko caag fekkee la nañ ko caag dañ koo teg bët mu nekk lu wér waa ji du député kenn éliru ko askan wi wóoluwuñ ko dénkuñu ko dara pourtant tëj su ndaw lañ ko tëj. ba pare bi mu paree dafa nekk star France léegi jëlal kooku. sukkandiku ci démocratie France mbéj président France dara fekk ko ci. jëlal fii ñu sukkandiku ci démocratie Sénégal ab député ab député bu taxaw. maanaam wax ay wax nga ne ko wax li nga wax daa am lees ci mën a déggaale. lu tekkinuwut luñ ci mën a déggee lu tekkinuwut dégg nga tëj nañ la te jaale ko moom ndombal tànkul député am ci ay waxi kajaw yoo xamante ne kenn xamut lu mu doon dégg nga loolu dama koy ñaawlu di ko ñaawlu ba di ko jooy. Bouga Seli yor na fi foo bee kenn fekketaasu ko. Khalifa Sall giñ nañ ko fi 1 milliard. kenn paquetage. Karim Wade giñ nee ngeen daa sàcc 1000 milliards. kenn paquetage ko. jàpp ngeen fii Aïda Ndiongue nee ngeen 50 nangam milliards la fi sàcc kenn paquetage ko. dégg nga ma loolu boo ko xoolee ak mboolem kuñ fi mës a tëj day mel na kon léegi. wax lu xaw a juunu ci Macky Sall moo gën a garaaw sàcc 1000 milliards.
président kon am na doole dégg nga loolu lañ jublu ci daf la ma doon wax léegi ci gannaaw mooy yoona amut Sénégal dama lay jox benn exemple bu neex Barthélémy Dias nguuru Wade dafay nekk ñu ne Barth rey na kon léegi boo ko seetloo léegi kon di rey amut ñàkk a rey amut boo contre régime Wade Barth daa contre régime Wade Wade ne daa rey juge bi ne waaw mun ànd ak régime Macky Sall juge bi ne rëyut Macky Sall na Barth rëyut juge bi ne waaw mu génn APR gars yi ne waa daa rey juge bi ne waaw kon daanaka rey amut lii amut mooy li ma wax rek mbirum Sëñ Abdou Bara Dolly nag da nga ciy seetlu wax naa la fii sànq ñu bari ñu tooñ loi Sénégal wala ñu ñuy toppee ne comme Khalifa Sall ak Idrissa Seck 40 nangam millions lañ ko fi giñoon ñëpp mosoo gis 40 nangam milliards mosoo gis kuñ ci jàpp parce que dañ koy paquetage mais seetlul Adama Gaye dañ ko yóbbu woon paquetage lan la defoon wax ci Macky Sall sama xarit ba Boubacar Seye nga xam ne ba léegi mi ngi tëdd feebar lu mu defoon dañ ko yóbbu paquetage tam jabet ba fii may wax ak yow am na maladie yoo xamante ne ci biir kaso bi la ko jëlee dégg nga fan lan la defoon wax ci Macky Sall nga jël ku mel ne tey jii Sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly ma nga nee na ñuy paquetage néewuñu daa sàcc milliards néewuñu da doon daaneel économie néewuñu daa rey nit néewuñu daa violé néewuñu dara daa am lu mu wax Macky Sall te encore une fois ma di la wax ne xaw ma tombe la xaw ma du tombe waaye daal ñetti sëti sëñ Touba moom boo de jàpp nañ leen ci ñetti fan muy sëñ Abdou Mbacké sëñ Assane Mbacké bu bi politique ak sëñ Assane Mbacké beneen bii daan def conférence loolu nag xaw ma tombe la xaw ma acharnement la du ma ko wooyee waaye daal li ki tax may wax moom muy sëñ Abdou Mbacké moom dañ koo tooñ parce que nag suñu waxantee dëgg te waxante dëgg nag nañ dindi leçon de morale yeeg sentiment yeeg rafetut ak mënoon naa gën a rafet ak yooyu nañ ko teg ne loolu ñun la su ma doon wax ci sentimental nga xam ne léegi dañ naan président bi kuy wax ci moom wax ju tegginu ak wax ju tegginu xam nga Touba tey doo dégg mukk am murit di wax naan sëñ Mountakha góor gi tey bu ma tamit Touba taxaw fa naan ko góor gi kooku penaltir la ci ñun pourtant da ngay gis Tiwaawoon ñu naan sëñ Babacar Sy Mansour góor gi du penaltir ci ñoom loolu ay waxin la yoo xamante ne maanaam kenn ku nekk am na fooy fi ne boo yëkk di ko daan ne Touba da nga dégg ñaan doomi Serigne Touba daanaka doo dégg murit di ko wax da nga dégg ay leeru Serigne Touba yooyu ay waxin la yoo xamante ne gox bu nekk ak nañuy waxe kooku su fekkee ci ay kàddu gi rafet naag rafetut ci président ak kooku am naa ci suma gis-gis loolu laa bëgg a wax parce que mbir dina rafet fii ñaaw fële dégg nga murit buy toog naan Serigne Mountakha góor gii doo ko dégg xamuñu culture boobu pourtant noonu la demee ñun murid yi sax dañu dem ba àgg ci tudd turu sëriñ bi rek duñ ko def dañ naan ku baax keek sang beek yaaram beek dégg nga. waaw waxin la rek. muy dama ne la bu dee loolu suñ monde boobu ñu tabax ñun Sénégal. nekk ca biir nga xam ne buñ gisee paa boo ko ne woon tey ji bu ma jëkk-jëkk woon Baye Diop mais ma ñëw ne ko Samba Diop Cheikh Diop maanaam ñëpp dinaan kii réew na de lu tax ma naan ko Samba Diop ah. parce que da ngaa jaar ci turam te borom ba jaaw la loolu ñun la suñuy leçon de morale ak suñuy aada ak suñuy culture ak suñuy kii noonu la demee dégg nga mais nag bu fekkee ci loi Sénégal bii ñu yokk nga xam ne ab loi la Bara Dolly tooñut loi bi nañu waxante dëgg bu fekkee loi nag lañ wax de nañ dindi yépp nag koo dégg muy wax ci Sénégal rek maanaam ma ngay waxee ca côté en tant que ab kilifa en tant que kuy wax ca kilifa loolu loi bi xamut loolu. maanaam lii la bëggoon wax. waaw loi bi xamut loolu. mi ngi mel ne ma demoon ki sëñ Mountakha ma dem Touba fekk fa sëñ Mountakha ma dem rek sàllalu ko jaar ci turam ak santam boo moytul danañ ma mbéj danañ ma mere danañ ma saaga mais buñ ma yóbboo police lu ñuy wax dama lay laaj rek buñ ma yóbboo police ne léegi dañ maa jàpp yóbbu ma kaso ba ca dem ba gendarmerie ba ca gaaraasu Dakar. àgg ci procureur bi ma jàkkaarloo ak moom ñu ne waa léegi loo def ñu ne kii kat daa fekk sëñ Mountakha mu toog mu ne ko Mountakha Mbacké loolu loo xam na xam nga loolu loo xamu ko tooñ la nag gu ngand boo xam ne man ñi ko ma ko defoon ma dal sa kaw mais bu dee tooñ ab loi Sénégal loolu kooku tooñu loi Sénégal loi xamul loolu léegi nag Abdou Mbacké dal na ma cib nit. waaw ñëw na Bara Ndiaye ma ne ko dee ko wax Cheikh Bara. voilà nit yow ki may wax xam nga ko. mënu ma man du ko wax Cheikh Bara ma ne ko dee ko wax Cheikh Bara. sama xale yi dañ ciy xuloo nit day ñëw na ma Bara
booy yi tëb ne ko bu ko sàllalu mais loolu suñuy affaire la. kenn ku nekk xam na ne kilifa am na lu ñuy waxee ak moom am na lu ñuy warmaale kilifa nit dina dem ba màgg ba turam sax waruñu cee jaar directement waru taxu daan sëriñ diw sax ku baax ki ku tedd ki yooyu lañ koy jël di ko woote loolu noonu la demee monsieur le président son excellence loolu suñuy affaire la mais nag nañ dem ci loi ak loi ku dugg bureau président mu sàcc suufam loolu moom loi amu ci benn baat buñ mën a toppee loi. léegi ñu ñëw nag. ci mbir mi léegi parce que bu ñu deful nànk dina def juróom benn weer ci kaso bi parce que instruction la ko yóbbu. loolu dama ne taxawal bul ma dagg ci loolu. loolu amu ci benn baat bu ab juge ak avocat mën a jël teg ko ci taabal ji ne fii la tooñee dañ ne li mu wax mën nañ cee déggee ne rafetul ci président bi mën nañ cee déggee ne suuf gi muy wax suuf gu suufee ga lañ ci bëgg a wax moom nag yëggu ca li mu wax moo ko wax sànni ko fii nag la Sénégal gaaru waaleeg léebu waaleeg garambaasu fii la dëkkul feneen waaw ñoo fi dàqal léebu kuñ fi léebu nag nga naan léegi kii damaa léebu nañ ma ko tëjal loolu jaay doole la nañ waxante dëgg man nekkuma fi pour di nekk avocat di jaabul nekkuma fi di défendre indéfendable Bara Dolly du sama xarit sama sëriñ la nag ndax surtout sëriñ Touba la waaye du sama xarit du sama mbokk du sama àndandoo du sama partisan siquñu dara ci àdduna yaa ngi may dégg mais nag bu fekkee loi ak loi rek la ñuy wax teg fee ay sentimental nañu waxante dëgg deful dara luñ mën a teg loxo kon xanaa Macky Sall moom man bu ma ko meree woon ne ko yóot dóor ko mbéj xanaa man ci kaso bi lañ may rey kon. doo ko def dama lay laaj rek benn mais français bi meej Macron teel la ah ñii dem américains yi di seen Donald Trump génnee awra wi nii di wane naan awraam dafa gàtt di ko publier ñu koy gis xanaa ñooñu moom kon xanaa nit ñooñu kooku du seen président. ñooñu dañoo raw ci lépp Cheikh Bara. voilà kon nag dañu xam ne lii anti démocratie la dellu gannaaw démocratie la ñàkk fayda la jaay doole la tooñ la maa ngi ñaan ñu bàyyi ko instruction bi ñu ko yóbbu instruction loolu waru faa dem. dina def 6 mois de. voilà duñ ko àtte nag Sénégal daa am lu fi xew kilifa ak Cheikh Omar Diagne ak gars yi yëpp jël dóor instruction. bàyyi ko fa. toog ba mu neex leen ba 6 mois 4 mois élection kii yi jege ñu ne may nañ ko liberté provisoire ñiñ may liberté provisoire Sénégal bis bu ñu leen génn dugalaatoon ci kaso bi maanaam Sénégal defe naa li fiy des moom du feesu car rapide ñëpp di ay liberté provisoire rek bàyyi nga jàll loolu fooyee yoon la nañu waxante dëgg Cheikh Omar Diagne Macky Sall bàyyil jàmbur Cheikh Omar Diagne dañ koo tooñ moom lañ gën a tooñ depuis 1960 ak tey Cheikh Omar Diagne mooy nit ki ci justice Sénégal gën a tooñ voilà Abdou Mbacké Bara Dolly da ngeen koo sosal da ngeen a jël ay waxam ne lii la bëgg a wax lii lañ ci dégg yéen a yàpp président waxut day yóbbu auberge waxut day yóbbu hôtel bureau ay affaire u sàcc suuf ngeen bëgg cee dégg nen léegi moom alors nii la demee nii la ko waxee nii la ci bëgg a dégg non man dama ne li ñu wax loolu lu ci waay bëgg a dégg ko ci mais nañ dem ci loi ak loi laa wax tooñul loi bi nañ bàyyi jàmbur ko salaam. léegi dañuy daaneel nag Cheikh Bara parce que jël nañ temps bu bari léegi am na ñeneen ñu nekk ci kaso bi mais nan xaar seen atte du ak fa lay mujj ak ñoom seen mais gis nañ fi concert de casserole gars yi joxe rendez-vous le 27 mercredi Ousmane Sonko nee na ñu bàyyi ko mu marche rek wala bakkanam des ci loxo gars yi wala ñu jàpp ko tey jii Sénégal Cheikh Bara fa la jëm ak marche bi bee passé da nga doon nan ko bàyyi bii lan nga ciy wax ak ban ndigal nga ciy joxe lu nu war a def la wala lu nu war a bàyyi la parce que ñu bari ñu ngi jot ni bu dee nii def nañ ko gars yi aye ko moom ay bakkan mën na cee des. waaw léegi nag dañuy dellu siwaat ci concert casserole bi luñ def la loo xam ne sénégalais yi dafa mel ni dañ ne voilà bii nag mooy bu baax bi xam nga léeg-léeg nga ne nañ dem marche xeexi ñi am doole ak ñi am fit ñooy dem souvent nga ne nañ dem place de l'Obélisque taxaw fa kooku bu sa tànk di metti bu sa bopp di metti boo magalee boo amul paas boo amul jot dégg nga boo bañee ragal caméra yi même sax 2 heures de temps nga taxaw ko di seetaan benn meeting amul sees loolu ñu ko mën ci Sénégal bëriwul. waaye bi nee na kenn ko nekk waaw bu ñu nee kenn ko nekk man mii ngay gis mosuma dem meeting mosuma dem marche bu dul ànd sama jikko yi mosuma ci dem te pourtant marche yi ñëwaat yu ci ëpp dama koy gëm bokk ci mais suma temps wala suma ni may fekkee daal du ma mën a dem.
léegi nag bu fekkee nag taxaw leen seen buntu kër ak ngeen tàccu nag wala ngeen fëgg boobu nag bi ñu ko defee nag paa yeeg meer yeeg gone yu ndaw yi dañ ne voilà nag fii la ñuy mën a wane nag Macky Sall nag fi mu toll ci suñu xol yi. te gis nga ne wan nañ ko gis nga la paa benn paa lébu daf ne booy yi kala lekk mab ceeb rek ka tëgg ab bool lu leer laa leen di wax nag waaw fii kala lekk mab ceeb ka tëgg ab bool waaw ngoon àllarba yaa ngi lekk añ ba noppi mu ne yéen fii kër gi nga lekk mab ceeb ka lekk tëgg ab bool ngoon waaw loolu mu ne paa yi ñoo ko jël yanu ko doxal ko ba nga xamante ne dafa wan Macky Sall mbir mi gis naa nag gaa yu bari naan ay caaxaan la nit ñi dañoo bëgg ruubee dañoo bëgg fo waaw léegi dañoo bëgg fo dañoo bëgg ruubee Macky Sall ak APR gépp nañ def benn communiqué boo xam ne ñoom ñëpp cay wax yóbbu ko TV5 ak Al Jazeera ak TFM ak yëpp ne ñoom dañoo bëgg France 24 ak fépp ak def ci TV ak fépp rek ñu indi publicité bi ne dañoo bëgg vendredi bu ñu jullee timis ba noppi ñu tëggi bool non ñoom vuvuzela la maanaam Karim Fofana ay vuvuzela ay mbiib yooyu ne buñ ko waxoon ñoom buñ ko waxoon bu waxoon nañ tëgg xam nga nañ ne Sénégal dañoo sawar ci ruube ku leen digal ruube ñu def ko buñ ko defoon bis boobu ku am ngénte sax bongookat yi da nga koy fomb bis boobu bongookat yi duñu am ku ñu am commande parce que danañ ne tekk ne armeel ba wan ko ne ko dañu laa bëggut tëgg mi bañ Macky Sall lañ doon def loolu lay fi ban waa Samb nee na am na ñoo xam dana Macky lañu àndal waaye tëgg nee na ñi doon wax waaw ñi ci bari neen dañ doon wax Macky lan àndal. Macky Sall daa tooñ wàlliyo dinaa la ci mas a ñëwal benn bés. ñi muy fay di ànd ak ñoom. billaahi wal kitaab bëgguñu ko. ma jox la benn anecdote bu neex. barki démb bi Macky Sonko ñoom demee tribunalu Pikine. tribunalu Guédiawaye ci Ahmed Aïdara. Canada. gis nga greffier ak magistrat yi fa nekk ak waa bureau yi biñ ne tëll bi Sonko ne tëll billaahi procureur après daa mer booy xoola ñëpp bàyyi seen liggéey nekk ca fenêtre ba di yor Sonko mbooloo ma de waaw dama ne la après daa mer waxuma la ay mbooloo de waa bureau yi ñoom maanaam greffier yaak fompkat baak ñëpp dañoo daw di buuxante fenêtre bi di yërndu Sonko bam na non ba pare maa waaw la wax na rek waa APR ci boppam maam dañoo am mission bu ñuy doxal posture bi ñu am ci politique mooy leen lenn li mais benn fan su Macky Sall amu ko ci réew mi loolu nag wàllu yu la tooñ daa gàntu wàllu yu wa def ko xol yëpp gàntu ko waaye dootu gis ku ko nangul. lii révélation la. dootu gis ku ko nangul te booba ci dorte nguuru Macky Sall la mu yaakaar ne lépp ngi mais boo xoolee Macky Sall même waa APR billaahi wal kitaabi bu caaxaan jeexee dëgg des laa wax de yow yaa ngi ci réew mi maa ngi ci réew mi ku ci wéetaay wér doo wax ci moom lu baax wala boog du ma wax loolu ndax dama leen di tuumaal waaye kontaan nañu seen xol tamit maanaam nit ni ngay gisee Sonko nii wala Ablaye Wade nit bëgg goo nga xam ne da ngay xam ne kii dafa bëgg Ablaye Wade ah mosuma ko gis ku ko def Macky Sall waaw noonu la demee kon concert casserole bii maanaam dafay wane ne Macky Sall liir yi namp bëgguñu ko janax ji sax seen naa janax ji dóorin waaw léegi Cheikh Bara waaw ginnaaw casserole yi nag xaw ma dañ koy tëggaat am déet le 29 mercredi gars yi woote waat nan woote boobu d'abord nan gisee parce que Sonko nee na moom bakkanam rek wala ñu bakko wala bokk kaso bi waaw léegi nag loolu dama bëgg a indiwaat nit ñi tuuti parce que gis naa ñi naan woote fitna ñu woote fitna baaxul nañ ñëwaat ci li waral ndeyu mbili ci mooy Sénégal yàgg naa def ay élection présidentielle législative référendum yépp élection yoo xam ne dañ ko organiser bu dul troisième mandat Wàdd bii ab législative boo xam ne ay bakkan dañ cee rot jàpp naa ne mi ngi doog a am législative yoo xamante ne nii mu demee nii ba tension politique bi yéeg jàpp naa ne mi ngi doog a am lan moo ko waral damay njëkk a wax ne Macky Sall depuis mu nekk Sénégal ak tey mosul organiser élection yu baax élection législative 2017 annulé wul candidature nit ñi da leen a bàyyi ñu bokk nee na 47 liste la woon maa ngi lay ñaan nga wàññil ma 7 liste yoo xamante ne bokkoon nañ ca législative yi jàll te bokkaat ci bii maa ngi lay ñaan nga wax ma ko maa ngi lay ñaan nga wax ma 47 liste yooyu jël naa les 7 yi 40 liste yooyu boo leen doon seet ban parti lañ bokk. sëñ Mbacke Ndiaye de nee na moom. sëñ Mbacke Ndiaye ma nga ci woon waaye. Modou Kara. waaw benn la faral. Diop si.
maanaam ñëpp ñu ngi ci Macky Sall kon donc benn parti bu tasoon la nekk kan liste yu bari mu jël problème mu parti bu tas boobu ne problème mu Sénégal la. mais am na ñu ne sax moo commandé woon yenn liste yi ay candidat man du ma ko waxal lu ma xamut dama ne. ab parti ma woon. ab coalition la coalition ba yëngum tas. génnee 40 listes fekk ci 7 listes yu normal yi am dégg nga si ab coalition moo yëngu jur 40 listes mu jël coalition bu yëngu boobu. benn bëgg leen a yare parrainage mooy ku ma neexut boo ñëwee ma kale la kon dem leen ci sama biir parti jël problème boobu noonu tamit def ko muy problème mu Sénégal te problème mu parti problème mu coalition la mu tëgg ci ab loi bu ñu tudd parrainage boobu nekk loo xam ne 2019 moom la sukkandiku ba jàll ci deuxième tour. deuxième mandat. ñu ñëw ci élection kon élection législative yi jàll baaxut. élection présidentielle bi jàll baaxut parce que même bi mu bàyyee 47 listes yooyu. bi ñu demee ba fa ñuy watee man bulletin Abdoulaye Wade da koo téye nanguwul mu génn. kon loolu mooy kale. bulletin Mamadou Sy Tounkara da koo téye. Touba bulletin sëñ Moudou Kara da koo téye. dégg nga sëñ Moudou Kara élection yële yaakaar naa amoon na ñaari député wala boog mu am député boo xam dafa demoon suffrage direct la amoon bii élection yi jàll. plus fort reste la demee parce que li ëpp ci ay bulletin nanguwu koo joxe ci zone yi nga xam ne ay murid dañ faa nekk kon Macky Sall bu këlut candidat rek galgal baa ngi ca kanam bis bi ñu ma njëkkee wax ca France ne ma Macky Sall téye na listu Yewwi bi damaa ree ma ne ko seetlu woon ne Macky Sall élection yi bu ñëwee bi mu jàppee datu élection yi ñëpp dañoo jaaxle mais wàllu tax mu jàpp ko biñ bàyyee listu ñoom Barthélémy Dias bi ñëpp dañoo jaaxle maanaam mooy nit koo xam ne saa bu defee lu normal yow da ngay jaaxle ne waaw lu tax mu def lu normal lii maanaam jour la boo xam ne bu dugalee bii moom ñëpp dañuy jommi ndax moom rate lañ ko xam ne maanaam bu yoree bal moom lu bu duutee góol beeg lépp dañuy xam ne ci rate ko la jëm rate la man kon donc moom naka ngay yore administration nekk président Sénégal soo tegee élection yi candidat yëpp bokk nga def élection yi ca date ba maanaam sénégalais yi dañ naan kii du Macky Sall dañ koo liggéey xamoon nañ ne maanaam il faut mu jël lu jaarul yoon moom dugal ko ci biir loolu sénégalais yépp xamoon nañ ko bi mu loolu amee nañ xam ne li tax ma bëgg a wax ma jaar fii mooy ay élection bu amut réew mu tàkk ci àdduna bi élection yu normalut moo ko taal élection yu normalut moo taal fépp ci àdduna kon donc bu nañ bàyyee foyee ay élection fii ci Sénégal listu Yewwi Askan Wi dañ leen a tooñ te loolu nañ ci dellusiwaat bu fekkee dëgg mooy dëgg dañoo jël problème bi bennoo am bëgg koo yemale ak problème bi Yewwi am Yewwi amul problème mu parrainage am na nombre bi ñu soxla woon ci sénégalais yu dëggal ne ñii dañoo bëgg ñu demal ñu assemblée ñu ñëw ci machine bi dëggal ne lii normal da andi ngeen lu baax ñu dugal ko biñ ko dugalee liste bi jàll ñu dem ba DGE bi nga xamante ne moo war a réciter liste ne liste bi jaar naw yoon dem leen ñu yegg ñu xool ko ñu ne dafa am ci suppléant ya benn candidature non ci liste nationale bi benn candidature boo xam ne dafa manqué benn at pour ñu valider ko kon ab candidature moo am problème ñu war a indiwaat beneen candidat kañ jël di ko dugal kooku du candidat ku dul candidat nag mënta dugg ba yàq maanaam duggam xam nga yoon dafa sew kooku mënul dugg ba yàq parce que déjà dañ ko investir ba pare moo tax man maa ngi ñaan avocat yu Yewwi yi nañ attaqué loolu wax conseil constitutionnel na ko da ngeen juum da ngeen ñu sosal parce que dañoo investir ndaw si ñaari yoon loolu bu fekkonte ne ca kër ga lañ ko defee comprendre nga li mu bëgg a wax bu fekkonte ne avant ñuy ñëw bés kii maanaam dañ ko def foofu amul benn bu am licité mais bii dafa nekk ci liste suppléant bi ba pare comprendre nga li mu bëgg a wax xaaral ba liste suppléant bi la nekk ba pare kon mënatut a génn ci suppléant bi ñëw di duggaat ci beneen liste mi ngi mel ne nga jékki-jékki woon ñu ne la léegi sa liste dafa yàqu sa candidat bi dafa yàqu nga dem jël Aly Ngouille Ndiaye ma nga xam ne ma ngi ca liste nationalu Yewwi bennoo nga ne moom laa koy remplacer danaa la kii mënu fee dugg ndax am na fu mu ne ba waaw parce que dafa nekk ci liste déjà mënut a dugg ku mënut a dugg nag nan lay duggee bay yàq mais problème bi mooy da nga ne conseil constitutionnel mais gars yi mënatuñ fa dem parce que moom conseil constitutionnel li juriste yi wax sax nee na bu xas ba àtte Cheikh Bara
jeex na waratuñ ci sax wax. d'accord léegi maanaam moom bu waxee dëgg ak bu waxul dëgg ñoo yam. d'accord léegi. conseil constitutionnel kon liste maanaam benn Yewwi. bu ñu la laajoon lan mooy sa problème parce que ñu bari xamuñu loolu suñu la laajee yow sénégalais bi lan mooy problème mu liste Yewwi bi Yewwi di nga expliquer problème bi ba mu yegg doo fi tudd baatu liste. candidature bu manqué ay at lañ gis ñu dindi candidat bi jël beneen candidat di ko dugalaat te kooku ndekete yoo daa am liste bu mu nekkoon ba noppi. waaye ñoom tam waruñu woon dugalaat. waaw dañoo juum mais kooku mënta dugg ku mënta dugg nag du dugg ba yàq. maanaam kooku ak duggam moo mënta nekk. parce que déjà mi ngi ci liste waaw taxawal ñëpp a juum. danaa ci ñëw kon candidat bi moo yàqu. ñi ko doon remplacer ak beneen candidat booba yàqu. kon candidat yaa baaxut. mais bu dee problème liste ñoom amuñu problème liste. bu dee Benno Bokk Yaakaar nag bu ñu la laajee lan mooy problème am mënoo tudd candidat maanaam li ñu wax mooy liste bi. ni ñu tegale parité moo normalut kon ñii seen liste dafa baaxut ñii seenu candidat daa baaxut ñu bëgg a rawale bu Benno ndax xel xalaatul du bokk. parce que parité àndut ak suñu démocratie. imaginez 2019 bu Macky Sall amoon problème mu doublon ba nekkul candidat suñu démocratie kon suñu constitution daf ko may mu bokk. ñu dem tëgg beneen constitution bu koy xañ mu bokk loolu mënut a nekk. voilà kon bu mënut a ñàkk sax moom bu mu bokk ci kii bi. parce que moom déjà dem na ba pare mi ngi mel ne nga organiser coupe du monde ba noppi ñu naan da ngay football qualification. loolu nag laa àndoon man. loolu mënut a nekk moom kon maanaam toujours. liste bi nga xamante ne ci pouvoir bi la bokk warut a dem wuti parrainage. loolu la ñu war a wax. dafa war a jàll directement parce que moom la ñuy footballal. mais candidat yëpp ñoo bokk digne. égal digne waaw léegi nag loolu moom moo tax nag dañoo war a dindi parrainage parce que àndut ak démocratie. mais léegi nag bu dee bu maanaam bi ñu bëggee rawale bu Bennoo ñu dugalaale ci bu Yewwi pour mën ko sanctionné waale loolu mooy affaire bi mais loolu ñoom bu ñu sañoon sax lii duñ ko def mais li xel xalaatut mooy Yewwi mënu leen a bokk. Benno mënu leen a bokk ñu daal ne léegi nañ sanctionné bii sanctionné waade bii indi coow pëccax-pëccaxi coow li bari léegi nag bi ñu ko defee dañoo fekk ténori politique yu Yewwi ñu dindi leen ci élection yi. li ñu ci jublu mooy Ousmane Sonko tête de liste daf leen di déranger li ci des mooy surprise dañ koo am mooy dañoo jël Yewwi Wallu tëgg ko muy benn coalition boo xamante ne jàppoon nañ ne ci àdduna parce que ñoom naxoon nañ waa PDS ba defee woon ne mi ngi ci seen poos ndax jël nañ Ablaye Wade fexe ba joué ci moom ay théâtre yu jàll doonte biñ koy def yooyu dinaa ci mas a ñëw du léegi nag. ay jubóo Ablaye Wade ak Macky Sall lépp théâtre la. waaw incha allah loolu dinaa ci ñëw émission spéciale. waaw dinaa ci ñëw beneen yoon du at yii nag waaye dinaa ci wax. incha allah dafa am loo xam ne bu jàllee rek nga ko mën a wax. waaye dañ cee suyee théâtre ba defee woon na nax nañu waa PDS rocc ko duggaat ci opposition bi dem fi gën a bon mooy laqatu ci ginnaaw Sonko mi nga xam ne moo leen gën a sonal tey yow xam nga ne Ndar balotage bi amoon diggante Aba Mbaye ak Mansour Faye su fekkente ne waa Wallu ñëw nañ te da nga xam ne militant yi wateeloon kii waay ka fa nekk Mansour non kii Marito ñaan militant wu Marito ñaan mën na nekk militant wu Aba Mbaye parce que niroo nañ profil donc kon na nga xam ne deuxième bi ak troisième bi ak quatrième bi mooy Aba moo jëloon deuxième Marito jël troisième PDS jël quatrième maanaam deuxième troisième quatrième tey dañuy sot première te lim rawee woon deuxième bi doo nga bëriwul kon donc da ngay xam ne mais da ngay xam ne Braya mooy directeur campagne bu Mansour Faye Braya mënul fekk ku nekk opposition mu wate loola man xam naa lu baax li ma lay wax politique mais genn wàllu PDS a ngi ci wet dama ne bu defee directeur campagne tamit dama ne la résultat yi Aba Mbaye amoon su fekkee see yu mënitoo ñaan dañuy raw Mansour Faye su paree nag su fekkente ne xam nga fekkente ne léegi jël nañ la ma yor a fay amoon boo ko xaajee bu ci Braya lépp jëlee yóbbu ci Braya jëlee yóbbu dina des restant boo xam ne bu fekk see Mansour Faye day am problème moo tax Mansour moom élection yii Macky Sall bu pertee Ndar du ma bett boo ñëwee Thiès dañ ko gagné ci ville bi yëpp mu gagné département bi soo jëlal chiffre parce que dañ ne góor day fen mag jigéen di fen waaye chiffre du fen soo jëlee li Yewwi am ak Wallu boo ko tëggee rek da nga xam ne de perte dikk na nga dem Mbuur boo jëlee Wallu ak Yewwi boo ko dóoree da ngay gis na perte dikk na léegi kon Macky Sall fan lay gañee ci Sénégal xanaa Louga
te Louga man Moustapha Diop politicien la bu mag dama lay wax ne la mën naa wan ne bu dul man du baax. ñaar ñi ko gënoon doole Louga. dama ne mel ne Mbéri Sylla dafa wax ne bu dul man du baax mën na koo joué Mbéri Sylla mën naa joué bu dul man du baax. kon donc Louga gi mu daan gañe mën naa am problème kon léegi fan moo des. Kaolack parce que Kaolack surprise dafa am mooy ki gañe woon Kaolack bokkut kon kenn mënta dogu ci ne maanaam militants yi fii lañ jëm en tout cas Sonko su demee Kaolack battre campagne ni mu ko war a battre. jàpp naa ne foofu dañ koy amal problème mais Bengelloune bi dem Louga département bi. waaw fekk na Macky tam xam nga Kaolack tamit maanaam ñaar nañu Serigne Mboup daa am ñu. waaw d'accord mais dama ne la Serigne Mboup présence am ci politique dafa am ñu bokk Yewwi am ñu bokk APR am ñu bokk ci fépp dañ koy wateel parce que kooku statut spécial la yor. mënul natt militant gis nga chiffre bi toppoon Serigne Mboup waa APR ci seen bopp ñu ngi ci biir. bu bokkoon rek mu neex. waaw non waa APR ci seen bopp. ne kenn mënu cee dogu Kaolack moom mën na jur lu nekk mën na dellu ci loxol Macky Sall bu opposition bi joué lu normal mën naa dem ci seen loxo. xamoo ni militant boobu kenn mënu ko calculer mais Mbour ak Ndar ak Louga mën naa am surprise parce que Louga Moustapha Diop ñëwut te moo daan gagné Ndar coalition bi wër ndomba la Mbour coalition bi wër ndomba la léegi Macky Sall Fatick ak Fouta lay bëgg a dese ak Kaolack gi wóoru mais bu moytuwul élection yi fépp ci Sénégal mën na ko perte te Macky Sall institution la xam na politique bu baax xam na chiffre jaxasoo googu moo waral mu téye listu Yewwi bi laxasu ci di wàññi doole di ci indi problème mais li mu ko defal nii maanaam battre campagne la battre campagne xam nga mooy battre campagne mooy tey Mimi Touré kañ la maanaam yow xam nga ne Cheikh Alassane Sène ab candidat la xam nga mais mënut a jaar fenn ba wax parce que saa boo xëyee Yewwi bi la ñuy wax Benno Bokk Yaakaar rythme bi ñu jëloon commencement bi sax rëcc na leen parce que ci Yewwi la nit ñi nekk di wax aar Sénégal gi xoolal waxkat ay tet la jël Abdourahmane Diouf ak fan mën a jaar Thierno Alassane Sall. Thierno Bokk mais dañuy def conférence presse ba ca kenn du ko yëg. média yi sax du ko teg. média dañ leen ciy teg lépp le 29 danañ reyante luñ reyante génn na tëj nañ ko këram jàpp nañ ko ña ngay bind ña ngay marche ña ngay wax loolu dañ ngay dégg. comprendre nga léegi nag loolu ngay gis noonu loolu mooy battre campagne bu gaaw bi loolu Ousmane Sonko sax bu nekkoon tête de liste mënu ko donc Macky Sall moo nar a perteloo boppam élection yii di ñëw ci topp gi mu topp Yewwi Askan Wi di ñiir loog ñoom Pape Djibril Fall gis nga ni mu jekkoo woon communication bi muy doog a tàmbali rëcc na ko. rëcc na ko parce que amoo foo waxee. maanaam dañ laa Italie sax ñu sonkorisé ko. non espace xoola espace bu gars yi politique lañ bàyyiwul. dégg nga mars le 29 bii bu ñu bàyyee leader yi. foofu ngay daanale. bu ñu bàyyee leader yi. dafa war a am bu ñu bàyyiwul leader yi dafa war a am mais nag man damay wax ne su ma sañoon ñu delluwaat ko ci conseil Kassaro faa ñu dem ci terrain bi parce que terrain bi dafa tàng. gars yi dañuy dem de. dafa tàng parce que non xam nga nag ay ñett nit di dee ci ay mars man loolu kiiwuma ko te man man xam nga lan laa gëm man tic tac mooy élection yii ñu jëm am man de sama gëm-gëm laay wax li ma gëm. mooy Macky Sall da koy perte te wax naa la ko fii léegi tic tac yi ma la wax. parce que da nga ko mës a gëm kay yow kay. non dama ko daan gëm mais man du ma gëmantu nii xam nga Kaolack ba ma neexoon ma ne dañ koy perte. mais dama lay wax lay tax du ma ko lii. bu dee Touba wax naa la ko sànq Antoine ñëw na yàq lépp ñoom loo saam ak booy yëpp banañ Touba défaite bi day gën a wàll day gën a leer. Thiès défaite ba day gën a leer parce que Yewwi dong bu leen dóoroon wàllu ñëw dolli ko ci. Mbour jële woon wàllu ñëw na Ndar jële woon wàllu ñëw na Louga maanaam daal Macky Sall daal ma yokk loolu neex. est-ce que xam nga ne Guédiawaye joxaat nañ ko ay dara. waaw parce que man li ma gis mobilisation tribunal. man wax naa bu doon bu woon kaso bi Ahmed gëm naan mënul am. man wax naa fii ne nen na Fatoumata Tall mën naa gagné Ahmed ay dara man wax naa ko. parce que xeexu Ahmed ak. xamante ne tey bu nekkee ci biir kaso bi gañe ko bu génnee gañe ko. parce que jox nañ ko légitimité bu mu ko mën a gañe parce que la fait que nga jaay ko doole rek mooy sotal leen ko. nga dem tey jii tête de maanaam Yewwi Askan Wi nga xeex seen photo xeex seen liste nationale département yi nga ñëw jàpp leader yëpp tëj dégg nga. atte bii jàll dama lay jox en exclusivité fii xam nga lu tax amut war a atte 6 jours réseaux sociaux lañ. loolu sax ki ko doon jottali moo ko wax mais Macky Sall daf ne juge yi Sonko lañ juge yi war a àtte nii ay Sonko lañ bu ñu àtte booy
dégg nga ma léegi nag del xool gis nga Ahmed Aïdara ak ay booy yi yëpp ñi leen di àtte ñi leen warta àtte leen. mooy ñi ñu mujj affecté ci conseil supérieur de la magistrature. waaw ñun mujj takkal ndomal tànk dama lay jox tey benn tegtal ci Géejawaay président tribunal ba moom lu ñu Ahmed Aïdara maanaam juge bi ko waroon àtte maanaam moo war a nekk juge bi yor mbiri flagrant délit mais finalement président tribunal bi nu mujj fal ci conseil supérieur de la magistrature moom la ñu jël ngir mu àtte ko yooyu yëpp doon nag ay mbir yoo xam ne yu tey xel la jëm ci juge yooyu ñuy teg yow sa xalaat da nga jàpp ni juge yooyu ñu jàpp ni ñoo war a àtte dal nañ ni soppi ngir indi ñeneen ñu gën a dëgër loxo. en tout cas daal juge su xale du leen àtte juge su xale du leen àtte parce que ñoom dañ ne juge bi juge réseaux sociaux lañ te ndeyu mbind ja ca kaw dana juge bi dana xale yi boo moytuwul ay Sonko la ñuy doon te xam nañ ne dañ leen a tooñ parce que tey comme li ma waxoon léegi ci Cheikh Abdou Bara Dolly rek suñ demee ci yoon maanaam li ñuy wax loi bàyyi ay wax suñu waxu bopp yi quoi teg loi xamul arrêté de maanaam nu ñu koy waxeeti marche non autorisée boobu ñu leen toppee. loolu amul parce que fii Sénégal dafa am loi bu may nit ki mu dem marche loolu gis nga loi boobu avant Ablaye Wade la ko journaliste yi daan wax mooy préfet maye na droit ak préfet mayewu ko mais léegi amatul maanaam kenn ñaanatul autorisation de marche. loolu amul kenn tàggatu ko mais léegi dañ ko yëgal rek yam fa autorisation kon non autorisé bi amu ci. yaa ngi dégg te léegi bu fekkente ne non autorisé marche tamit la est-ce que dañoo non autorisé ku dox ci mbeddi Guédiawaye pour Ahmed est-ce que non autorisé ku dox ci mbeddi Sacré-Cœur pour Déthié Fall est-ce que non est-ce que bu dee ku mel ne ba Guy Marius Sagna léegi tey Guy Marius Sagna naka la mën a demee ci marche nekk ci plein marche bi kenn jàpp ko bañ xëy suba mu ñëw ci police bi di indil ay nit ay lekk ñu jàpp ko léegi Sonko ak ñoom Cheikh Tidiane Youm pourtant ñoom marche nañ keroog génn nañ ak Khalifa Sall léegi ñoom dem nañ ca tribunal ba seeti Ahmed Aïdara lu ndax defuñu ko dañ def Guy Marius Sagna am de seetlu li ma la wax pour lan Guy Marius Sagna maanaam bokk ci marche bi jàppuñu ko ba mu raw ba ñibbi xëy suba ñëwaat ci police bi ñu ne ko waa léegi démb da ngaa bokkoon ci benn marche kon nañ lay jàpp pourtant ñoom Khalifa Sall gis nañ leen ci image yi ñu bokk ci marche bi ñu génn léegi kon lan moo tax ni ñu def Guy Marius Sagna bi ñu ñëwee rek ñu daal tëj buntu tribunal yi rek ñu leen jàpp nañ leen parce que yéen a ñëwoon ci marche bi lan moo tax loolu ñu mën ko teg Guy Marius Sagna teguñu ko kii donc li may wax lépp boo ko xoolee rek mooy li am ta am mooy gis nga Macky Sall mi leen jàpp sax xam na ne amul lu mu leen mën a toppee te lii nekk gën a nekk gàcce mooy ñu àtte leen yoon du leen toppee dara bu ko defee mu leer na ne tooñ la te lii lépp boo gisee ma arriéraat ko indi ko ci liste baag yëpp mooy day wane ne listu Yewwi Askan Wi dañ leen a tooñ gis nga en 1978 Abdou Diouf dafa investir ay candidats Ablaye Wade dem ci candidats yi attaqué ca 21 personnes ne waruñoo bokk ci élection yi 21 personnes la attaqué nit ñi buñ bokk ci élection yi 21 candidats yàqu nañ da taxul liste bi yàqu 21 candidats tey nag benn candidat wu Yewwi moo yàqu liste ba yàqu te jàpp naa ne liste ak candidat yi gis nga candidat yi bu ñu baaxee te liste bi baaxul kenn liste bi mënta baax mais candidat yi mën nañoo bon ba pare liste bi continuer di baax léegi fan laa lay indi benn affaire laa lay wax nga bàyyi ko xel léegi kan moo leen wax ne léegi liste suppléant bi tey bu ñu jëkk-jëkkoon ñu gisaat ci candidat yu baaxul nag léegi nan lañ koy remplacer waaw te maa ngi ñaan loolu mën naa nekk de waaw liste Yewwi bii nii suppléant yi mën nañ ko vérifier fekk ci candidat yi warta bokk même erreur que yi ñu doon soppi wala beneen erreur nan lañ koy àtte su boobaa xanaa dañuy jekk-jekki ne waat footballaat nañ beneen liste bi ba ci suba la élection yi candidat yi mën nañoo ñëw ne candidat bii kat dañ koo dugaloon baaxul parce que dafa matul wala nangam ak nangam kon donc kon lu dul yoon kenn mënu koo àtte waaye Yewwi nag dañ leen a tooñ am nañ bénéfice nag ñaari yoon mooy seen photo bi nga xamante ne lii nañ ko muy photo Sonko leen ñu gën a may visibilité victime gi ñu leen def doo ko dem ak ñoom élection dafay feebalal état bi
bi ci des mooy depuis maanaam waa Yewwi dem DCE di dugal seen candidat bi ak tey saa boo xëyee actualité Sénégal mooy Yewwi Askan Wi liiri Tiwaawan yi la fi fekkoon bis bi ñu ne liste ba am na problème booba ak tey ji déggatuma ko tudd liiri Tiwaawan yi cib télé loolu moom effacé wu na boobu ba tey aar mësta nekk actualité bennoo mësta nekk actualité bunt bi mësta nekk actualité Pape Djibril Fall les serviteurs mësuñoo nekk actualité Cheikh Alassane Sène jëlagul actualité bi def bokk gis-gis lépp jëlut actualité bi yëpp wàllu yeewi loolu nag du ngëneel ci ñi muy jàkkaar lool donc mars bii di ñëw man nag rey yi moo ma naqari mais su fekkente ne génn moom man d'accord naa ko mais nag su fekkee autorisé wuñ ko tam naral jur ay fitna damay ñaan rek ñu bàyyi te dem tëgg suñuy casserole parce que man élection yi ma gis nii ñemee naa man gëm naa ne Macky Sall daf koy perdre dégg nga mais nag dem ay confrontation daal jëru ko pour man li ëpp solo rek mooy xeex bi ma ngi ca urne ya man loolu laa mën a wax. ñi naan nag Ousmane Sonko bu mu génn Ousmane Sonko na génn gis nga Ousmane Sonko nit ñi nañ bàyyi xel benn affaire mooy bu fekkonte ne lu wóor rek lay wër fi mu yegsi du fa yegsi àdduna démb am na ko ne ma Ousmane Sonko wërta génn mën a ko lu tax mu ne ma wóorut mën a ko lekkub ceeb a gën a wóor di ci àdduna waaw xamoo fu mu jógee xamoo ku ko bay xamoo fu mu bitig buñ ko jaayee xamoo boo ko lekkee ban effet lay def yow daal dangaa ñëw séen ko mu xonq te neen rek ngay dank yi sax comme ni Ibra Diop di def di dank rek di dugal sa biir boo paree jël sa patum ndox teg ko ci jaaxaan di xaar yàlla àdduna lu wóor amu fi duggub oto jëm Touba gën a garaaw fuuf waaw dégg nga waaw gis nga loolu Ousmane Sonko leader la confrontation bi muy woote di ci dox loolu jig na ko te nag nit ñi ni ñu ko jàppe naan dañ koy rey wala dañ koy jàpp dama leen bëgg a jox assurance ci ne leen Ousmane Sonko du ko ñuy rey li wolof naan ku ko lekk dee ku ko naan man ku ko rey génnum réew mooy Sonko na ngeen xam ne état Sénégal ni muy veillé ci sécurité Sonko mënu koo veillé ci boppam loolu na ngeen ko xam parce que Sonko dundam ak wal xiyaasu billahi jarul tudd baat boobu kenn bañ a tudd dundam ak safaanub dundam loolu dafa bokk ci liy stabiliser Sénégal tey voilà su ko xat dammee maanaam mën nañ fay jóge Sénégal gii moom leneen lay tudd lu dul Sénégal jàpp gi tamit procureur ñii di la dégg muy Amady Diouf nga xam ne man damay wax ne moo raw sëñ Bassirou Gueye fop parce que sëñ Bassirou Gueye daana jàpp ay opposants libéré leen ñu dem ñibbi tey laay doog a gis ñu jàpp ay nit ci mars di leen defeere di leen dugal ay mandat dépôt te loolu lépp liggéeyu Amady Diouf la mooy barki démb kii ma seen mu takki weer naan ay robel moom dafa mel na sëñ Bassirou Gueye sax a ko tane waaw lii ma def nii moom du yëf yu kenn xam voilà moom nag maanaam dafa tardé daal parce que ba Macky Sall yor doole da koo tegutoon fii mu jëm nag Macky Sall da koy jaxaseeg askan wi dong ba noppi folli ko wàcc ko fi dégg nga léegi nag li am solo te am solo mooy procureur mii bu sañoon daal di ne Sonko kaay wuyu si Maham Diallo mu dem Sonko dem wuy ji ñu ne ko waaw daal Adji Sarr daal li nga ko def mu yàgg ko def daal di tëj doon ci kaso bi tëj bu yomboon loolu lañ koy defal ay robeel ak ay am na ko doon naaw démb ak yooyu yëpp maanaam perturbé wu ak ñàkk a ñeme rek parce que moom bi muy def conférence de presse am bi li mu bëgg a wax nit ñee ko waxal waaye moom ñemewu ko wax sax góor nag lu mu ñemewut a wax du ko ñemee jëf dégg nga Sonko arrêté nañ ko ma nga ca kaso ba ñam nañ ko duñ ko ñamaat loolu moom leer na leen nañ bu dee affaire dee yooyu ñuy waxit ku ko lekk dee ku ko naan mandi ku ko rey génnum réew kon yooyu yëpp amul solo waaw nit ñi nag dañuy bëgg nit rek ba naan la noo nii naanaa mais Sonko ji koy leader la yor leader moo ko jik su wootee mars li mën a nekk mooy mu jiite ko nekk ca bopp ba voilà lu ko ciy fekk ko ci góor du ragal kaso góor du ragal dee voilà noonu la affaire bi demee yàlla bu ci loolu lépp am nag yàlla nañu valider mars bi ci jàmm man sax buñ ko valider man damay dem waaw parce que man am naa lu ma naqari mooy dund gu seer gi laa bëgg a dem taxaw ñaxtu ko
loolu duñ ci wax tey mais bu ñu demee ba jege tabaski bi bëgg naa émission boo xam duñ wax politique dañuy wax ci jafe-jafe Sénégalais yi dund gu seer gi ak tabaski bi ñuy waajal loolu moom ñaan naa la ko te xam naa ne di nga ma ko may. waaw baax na ba semaine prochaine bu ne ma waaw suñ mënaan élection sax suñ prochaine émission dund gu seer gi ñu tàmbalee ko ci dund gi ni muy yéege dinaa ci defar benn calendrier ñu tiim ko di ko xool xam ne sax ak dund damay xool ba mu yàgg ma ne dund yàlla rek a ko yor waaye li waa kër gi daan dunde lépp léegi boo ci jëndee saakub ceeb ak bëri ko diwlin mu jeex waaw maanaam li ñu daan dunde ci weer boo ci jëndee saakub ceeb jënd ci bëri ko diwlin mu jeex léegi nag leneen li ñuy dunde loolu yàlla rek moo ñuy dimbali ñuy mbëkk yi dem rek mais en tout cas sénégalais yi sonn nañ man moom loolu moom buñ validé marché bi man moom dinaa ca dem incha allah waaw incha allah mais loolu moom incha allah te tamit dinañ ci boole beneen mooy doomu Sénégal yi wéy di jël géej gi di dee am na image yu ciy daw mais xajul fii loolu yëpp bëgg naa ñu wax ci mais nañu may semaine prochaine incha allah loolu moom di boo xatee sax dina wàññi loxo pour ñu waxtaan ci di la gërëm baax di la bàyyi nga tàggatoo rek. waaw di tàggatoo di wax waa Def Gis yi nekk ci suñu abonnement yi yëpp maa ngi leen di ñaan daal ngeen gën a abonné rek. waaw ndaare gi may jël daal naqari na ma lool. non waaw jël waay damaa bëgg nag. affaire yi na gën a kii waay. ndaare waaw ndaare lañ jël nag xanaa gis suñu abonné yi. yow ñi jël pay yaa leen def pay nga xaw ñi jël pay yaa leen def pay. non mais il faut gars yi abonné daal. non ñi ngi abonné bu baax. ñi ngi abonné de. kon nañ abonné bu baax. mais yow la ñuy namm nag nee na des fois damay daje waaye mun a Cheikh Bara ana émission man la Cheikh Bara mu ngi noonu. waaw mais daal ñi jël pay yaa leen def pay kon yow yaay pay. en tout cas daal moom nañ abonné bu baax. mi ngi noonu kon di la jaajëfal bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye di ko sant di ko ñaanal suñu borom yokku wéram li may wax ma ni dundam am na njariñ diwlin la ku ko jigéen niin loolu ñun xam nañ ci dara li Barthélémy Dias naan ko diwlin laa ku ma kenn mënumaa téye waaye moom diwlin la ku ko jigéen niin ñu koy jaajëfal bu baax di nuyu Yuga Fall nekk ci caméra bi Adama Ndiaye ci montage bi di gërëm baax soxnakat yi reer bi neex na ñu koy jaajëfal bu baax ak cadeau lii bi nu mu tudd France bi montre bi moom léegi ni laay doxee damay dox di yëkkati loxo di ko gërëm bu baax di nuyu ñëpp nag li mu yar bee tax ak sama sëriñ bële saa Touba mu tuddati wala du ma ko tudd ñoom Cheikhouna ak ki sant Diop ak Oustaz di koy jaajëfal bu baax di nuyu ñëpp di leen ziar kon Def Gis TV li sëñ Bara wax rek mooy nañuy wéy di abonné ngir ngeen gis ci seen bopp bu baax a baax